الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen tuubal ñoo ngi fii ci kër Soxna Bally soxna moomi mu sëñ Saliou ñu gën koo xam ci soxna moomi Mbacke mu sëriñ Saliou Mbacke ñu ñëwoon fii tay ci këram ci bésu màggal bi nga xam ne mooy bésu màggalu Daaru Muxti gi nga xam ne moom la ñu fàttalikoo jëmmi maam Thierno Birahim Ndamal Daaru ci tukki bi mu tukki woon bi sëriñ Touba tukkee woon ci géej gi ñu koy màggal fii ci Touba Daaru Muxti tey ji ñu fekkoon fi soxna soo xam ne moom lañ fekkoon ci biir kër soxna moomi mu Serigne Saliou soxna si ñoo ngi lay ziar bu baax Mbaye mu sëñ Cheikh Béthio Thioune. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp tabaarkàlla di santaat yàlla bu baax di santaat yàlla bu baax moom mi ñu mayoon ñu teewe woon daaw bés bi tabaarkàlla teewewaat ko ren tey ñaan yàgg koo teewe te mu ànd ak wér ak tal ak fekke ci barkeb Sëriñ Saliou ñuy santaat soxna moomi natu bu baax a baax mu Sëriñ Saliou mu sëñ Bamba di ko ñaanal yàlla yàgg ko fee fekk Mbàkke Balla noonu ay taalibe baayam lañu Sëriñ Saliou rek lañu am ñu ñaan yàgg teewe màggal gi bu baax a baax te nu koy ànd ci mbég di ko ànd ci tal te lépp rafet santaat nañu bu baax Sëriñ Saliou. bi ñëwee ci kër gi fekk nañ fi ay bernde fekk dugg ci mboolem fépp foo xam ne ak gan yi nga xam ne ñooy ñëw di màggal di siyaare si soxna si ñu dikkat fii fekk la ci bërëb bii nga xam ne fi la ñuy defaree teraanga yi loo ñu mën a leeral ci kàddu ci di bërëb. waa teraanga yi Sëriñ Béthio mu Sëriñ Saliou yal nañu ko yàlla fayal Sëriñ Béthio moo doon def bu màggal jotee màggalu daaru gi yegsi mu indi fi ay bernde ñu jébbal ko soxna moom mi mu Sëriñ Saliou bi mu fi mujjee mu ne bu ma fi nekkatul it dina am ñu ko ma fi wàcc koo xam ne dinay wéyale faw xéewal yi ndekete ñun bi sëriñ bi wax ñun dégguñu woon waaye mu bàyyi fi taawam bi di taaw bu matub taaw muy xalif général des Thiantakoune Sëriñ Saliou Ndigal Thioune ndigalam loolee rogalaat wàcc ci Sëriñ Xaadim Ngom jëwrinam jë Sëriñ Xaadim Ngom nag di docteur en cardiologue ci Bordeaux muy doomi Sëriñ Béthioy xol di taalibe Sëriñ Béthioy xol doon ku miin bernde doon ku miin li muy def ngir jëmmi Sëriñ Saliou ci barkeb Cheikh Béthio Sëriñ Xaadim moomee nag tey moo jot ndigal li nii la ko defee woon daaw tabaarkàlla ñu bëkki lool kontaan ci lool ngir doxalinam bi muy jëmm ju neex a àndal di jëmm joo xam ne ànd ak moom sak la barke Sëriñ Saliou yàlla na ko gën a man
soxna si ne ma jàkk tey ne ma nag soxna Adama daawit noonu la ko defe woon jógal nga génneel ma jotale ma ay kàddu yu cant santal ma mbooleem bantal ma Serigne Béthio ñaanalal ma Serigne Saliou ndigal cuun yàlla na àggale yàlla na yéen bi woyof mu ànd kook rakkam yu baax yi ci barkeb Serigne Saliou kon bég nañu ci lool kontaan nañ ci lool yàlla nañ fi yàgg fekk soxna si donc mbooleem taalibe yi te kenn bañ a manqué ci barkeb Serigne Saliou jaageen jëf merci kontaan naa. soññ sa mbokki soxna yi nga xam ne ñoo lay seetaan la leen di soññ. sama mbokki soxna yi li ma leen di soññ mooy tabaarkàlla ñuy ñaan yàlla may ñu wér saxal nu ci taalibe gi ñu yàgg fee fekk soxna si soxna yi moom ku ne xam na ni borom Pastef la ñun sëriñ bi rek la ñu bëgg sëriñ bi rek la ñu bëgg soxna yi borom Pastef la ñu Pastef jooju ñu am nag nan nu ñaanal ñu sax ci waaye na nga xam ne daal jëfi sëriñ Xaadim Ngom tey jii daal bég nañu ci lool sagu nañ ci lool ñaanal sëriñ Béthio sunu waajur wa rek cuun yàlla fayal nu ko yàlla yokk ay leeram taas nu ci barkeem te xam ne jëmm la joo xam ni jëfam dootu jeex mukk ci àdduna loolu kenn defu ko ginnaaw yàlla mi nu bind ku dul sëriñ Saliou doomi sëñ Bamba ja santaat nan bu baax jërëjëf doom kontaan naa merci. kon ma léegi ñu ngi ànd ak yéen fii ci Saxum Touba kër soxna mooy mu Serigne Saliou noonu lañ leen di wane liggéey bi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi yëpp kon da ngeen di ànd ak ñun ñu fas yéene ànd ak yéen wër ci biir kër gi mboolem lu nekk ci biir kër gi rek ñu wane leen ko comme ni ngeen ko bëggee incha bismillahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ba léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba Lofsel ci màggalu Daaru Muxti comme ni ngeen ko bëgg ñu fas yéene cee ànd ak yéen tey ñoo ngi fii kër soxna moom mi mu Serigne Saliou Mbacké ñëwoon tey fekk fi suñ jëwriñ ji nga xam ne moo doon ki nga xam ne moo nekk ci kër soxna si fas yéene yore liggéey bépp ak lépp loo xam ne mooy dugg ci kër gi ci mu ngam mi lee xam ne moo doon ki nga xam ne lépp loo xam ne mooy liggéeyu kër gi ci loxoom lay jaar sëñ bi ñoo lay siyaar bu baax di la tuubal sëñ bi. maa ngi leen di delloo siyaare di siyaare bokki jullit yi ak bokki taalibe yi di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal bokki taalibe yëpp di ñaanal soxna moomi mu Serigne Saliou Mbacké mu yàgg fi loolu te wér xanaa di wax tuuti rek ci liggéey bi damay bëgg a dagg wax ji rek ndax wax ju bari ji du ko mat di wax rek bi liggéey bi biñ ko tàmbalee yàggul man sëñ Béthio na ma Serigne Saliou Mbacké moo ne ko liggéey bii may liggéey loo soxna moom mi dama bëgg nga maanaam nga di ma ko liggéeyal ci liggéey anam bu rafet maanaam ndax soxna moom bi day ndigal rek la ñëwee Daaru Muxti man maa ko jox sëñ Béthio ma wax loolu nee na Serigne Saliou ko wax
na ko maa ko yebal Daaru Musti mu toog fa Serigne Saliou woo ko mu ñëw mu ne sëñ Béthio damaa bëgg loo may defal te gisoo tooma na nga ko def na nga ko jox soxna moom yi ndax sama doom ju ma déggal la yooyu jamono nag sëñ Béthio da daan lakk lu mat fukki xar wala ñaar fukki xar di ko indil soxna moom yi fii di ko booleeg ay doom di ko booleeg ay boisson ke ndox ak lépp dem ba mu yàgg mu def ko lu mat fanweeri xar dem ba mu yàgg sëñ bi làqu di ci ay bët maanaam ci ay bëtam nii ñu dem ba mu yàgg nag am koo xamante ne doomam jii di Serigne Saliou Ndigal Thioune jël liggéey ba téye ko jox ko sëñ Xaadim Ngom sëñ Xaadim lañ ca war a def lépp bu doon ne fukk la mu def ñaar fukk maanaam toppatoo soxna si lépp bëgg lépp nga xam ne man ne sëñ Xaadim yow loo jublu ci lii nga xamante ne moom ngay defal soxna moom yi mun a bëgg rek mu bég sëñ Xaadim Ngom mu ne ma bëgguma ci dara laat bëgguma ci dara dama bëgg rek mu bég bu bëggee rek ma xam ne sama xol sedd na ndax bu bëggee sëñ Béthio bég na te man moom laa yaakaar bu bëggee Serigne Saliou bég na te Serigne Saliou bu bëggee Serigne Touba bég na te loolu laa ci wut moo tax daal ñuy ñaan yàlla ñu ci Serigne Touba dimbale ban fekkaat ci ay at ba ñëwaat àndiwaat ko soxna si ndax soxna si Serigne Saliou mu sotti rek la lennam du génn Serigne Saliou Mbacke lu mu am da koo delluwaat ci Serigne bi lu mu bëgg Serigne bi la koy lijjantiloo amul lenn lu dul Serigne bi ba tax ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ndax sëñ Moussa Absa nam war a ànd ak moom ànd na ko ak moom ba Serigne Saliou Mbacke bég ci moom moo tax bisu tey moom Serigne soxna moom yi nee na leen dee leen wax may ñaan man bu ma ñaanee tey bésu tey lu ma ñaan yàlla nangu kon nag yàlla nañu ñaanal moom ci jëmmi boppam ji mu yàgg fi ñu yàgg koo liggéeyal te mu wér lool ci barke Seexul Xadiim jërëjëf maa ngi sant ñëpp di sant bokki taalibe yi jërëjëf. ba léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba fii ci màggal Touba Darou Mouhty kër soxna moom suñu soaat sa kon xanaa foofu la ñuy ànd ak yéen rek dafa seen dugg ci kër gi. ba léegi yéen a ngi ànd ak Saxum Touba kër soxna moom suñu soaat sa tey ji ñu fekkoon fi jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci biir kër gi sang bi ñoo ngi lay ziar bu baax di la tuub. ñu ngi lay delloo ziar bu baax di la nuyu dellu di santaat yàlla bu baax julli ci yonent bi sant Serigne Touba di sant borom daaru di ñaan sunu borom dolli leer Cheikh Moustapha Absa Jaxate waaw fii mooy kër si Moustapha Absa soxna Momy Sall doon fi liggéey boobu di continuer tey di ñu ñëwoon ci bisum mbégte bi mooy dajale bis bi nga xam ne Serigne Touba ak borom daaru dajale nañ ko keroog ba Serigne Touba ñibbisee di bisu mbégte ñu daje fii kër soxna Momy bi ñu xëyee jàng nañ alxuraanu karim ku bari jàng nañ fi xasida gis ngeen berne yi noonu la ñuy fanaane ba bët set démb leen tàmbali magal tey jii dañ ko gàttandu woon di ziare bu baax ñëpp di ñaanal bu baax sunu sang bii ci biir di soxna Mominatu moom Serigne Saliou moom Xaadimu Rasuul suñu borom yàggal ko fi lool tër waaw. li bëgg na wax si soxna Momy ay kàddu yu seede lan ngay wax mbokk jullit yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. moom daal lañ ci xam ci moom foo ko sëñ Saliou tegoon fa la teg waaw foo ko sëñ Saliou tegoon rek la sëñ Saliou daan digle rek lay digle yàlla yonent bi ak Serigne Touba rek nekk ci lu war a taalibe rek nekk ci rek waaw loolu daal lañ xam ci moom waaw doonu taalibe doonu murid saadix tegu ci siraatal mustaqim rek waaw jëmee ñu ci yoonu sëñ Saliou bi rek waaw loolu donc lañ xam de ci moom bari na gone yu bari ñu nekk fii ay jigéen yu wattu alxuraan jàng xasida jàng liggéeyub jigéen ci ëtt bi lañ ko defee bari na ñu bari màggalu Touba 18 safar gi boo ñëwee ci la ñuy tari waaye ñu bari ay soxna Momy ay soxna Mati yu mu yar ci kër gi ñu jàngal leen alxuraan jàngal leen liggéeyub jigéen jàngal leen nu ñuy yoree kër waaw loolu lépp ci ëtt bi la xewee. lay wax suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan te bëggoon a teew ci màggal gi te mënuñoo ñëw. di leen wax ne ñu ngi fasaalal ñëpp waaw màggal gi dañ ciy fas di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi di ñaanal njabootu sëñ Saliou mu yàgg fi di ñaanal sëñ Koso moom Cheikh Moustapha Absa Jaxate mu yàgg fi lool ak njabootu sëñ Moustapha Absa ñu ngi leen di ñaanal bu baax di leen wax ne léegi nañ nekk ci mbégteem sëñ Touba mi rek nekk ci li sëñ bi bëgg rek bu nee ci li sëñ bi bëgg daal luñ bëgg am ko waaw nekk ci sëñ bi rek waaw loolu daal lañ leen digal murit jëf ndigal rek waaw. waaw na jërëjëf sang kon la tàggoo ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan. xanaa di ñaanal soxna Mominatu moom sëñ Saliou mu yàgg fi lool te wér soxna Mominatu Sall yàlla na fi yàgg te wér soxna Mominatu Sall yàlla na fi yàgg te wér. Ida sumaka
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساهني لوطني به نفى ما أنفني